وقلبك على سادات الأموات أبكي الأراضي عليهم كالسماوات وقلب fay bunt wala volontaire leer dënd bi ak ci moom lu mu war a def moo di fóot gàtt yi moo di fóot cuub bi nga xam ne moom la ko adduna suuf moom la ko bànneexu adduna suuf moom la ko mer suuf moom la ko bakkaar suuf ba bu dañee ba set dellu ci doonte muy si biir yaram bi dana dellu ci cosaan la woon ci aslëf xam ngeen ne roo ba lay libre dëgg ba mën a mel na meloon faaw mu génn ci yaram mooy dee nag bu ñëwee ci la suñu borom wax dafa kachaf na anga reta su bëgg ba dee ma xadidul léegi muri nañu sëkiraay yi doxoon sa diggante dëgg yëpp léegi sa gis bi lu sori la te lu leer ngay si def waaye nag gannaaw dee amagul kon roo génn ci yaram mu ngi ba tey si biir kasu bi nan la war a def kon mu ne dañu tasaw foofu la seen principe tàmbalee moo di ne nit ki bu dee xiif te xiif bi kat tadrijiyan maanaam progressivement la koy def ndax xiif bu mel ci tëb rek daal te dana indi ak nof dana indi ay tawat dana indi li ñuy wax déséquilibre maanaam ixtiral tawassul te li muy jëfandikoo mu di xiif boobu nga xam ne xiif bu digg doomu la mu di ko réglé di ko yokk ndànk nga xam ne gars yi yàlla am na suñu ci dem ba benn doomu ñebe la ñuy lekk ci weer ñenn ñi dem ba lekk benn ñebe ci ñaari weer ñenn ñi ci ñetti weer dégg nga ñu naan Cheikh bi Pam Jiwaani am na at lekkul di naan rek am na at itam naanul di lekk rek am na at lekkul naanul ci loolu ba lekk tàggat yi lekk da ko nit ci defe ba nga xam ne barkab leer yàlla bi dugg ci xolam mooy tax bu yëg mettiwaayu xus bi dana dem rek ba yëg ak woyof ci yaramam bi loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen bu ngeen wootee bu doog gerte ba ngeen tegee lekk tegee naa juróomu leen ak man damay fanaan ba sama borom mu di ma leel di ma nandal leel boobu ak nandal boobu du ñam ñu ñu lekk noonu waaye xol bi lay leer di ko man di ko nandal muy lekk di naan ci leer yoo xam ne daf koy dolli dëgër daf koy dolli kàttan ba nga xam ne li xiif di wàññi nit ko wàññi mu ne kon bu fekkee ne nit ki sumtun wa juun tawilun ba'dahu saharun wa uzlatun an shuyukhin bil isharat li ñu amal ba nga wax radiyallahu taala anhu ak sumtu mooy noppi bu yàgg mooy bañ a bari wax ndax nit ki li muy wax ay nekk ci xelam te xel wax ju bari kiiraay la te li nekk ci wax dafa bari ndax wax lu amul a ngi ci wax lu la wóor la ngi ci jëw a ngi ci wax loo xam ne topp sa bànneex a ngi ci da nga sonal malaayka mi nga xam ne mooy bind itam say wax jëpp loolu lépp nekk na ci te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama dana xalambaay ci xuri safara yawmal qiyaam juróom-ñaar fukki nawet ci benn baat boo xam ne daf koo waxoon jubluwu ci woon lu dul reeloo rek ñu muy waxtaanal kon wax garaaw na ku ko wàññi wala nga néewal ko dana la yokk ndimbal ci yoon woowu ñuy jaar si mat xiib loolu kon koy jàng neewoon nañu maam Cheikh Mbaye ak ñoo woon di wax tur te sa jàpp tojee nga jàppaat xam ne kon loolu yoonu sa bopp la surtout na ngoog ba juróom tawilul xiif bu digg doomu bu yàgg loolu lépp nga xam ne aajo woon a kon li ñu tuddee mursid mooy cheikh murad bi koo xam ne def lay def muraad ba maanaam day suivre sa évolution li nga xam ne médecin bi noonu lay suivre malade bi bu waree bàyyi lekk sangam ne ko bàyyi ko bu waree bàyyi naan sangam ne ko bàyyi ko bu waree dox guddi wala mu war a nopp lépp lu ko wax di ko seet nga xam ne aarif boobu waxtu ndongo bi accès ci moom dana ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom benn ci sidit yoo xam ne ñu ngi nekk ci biir yaramu doomu aadama nga xam ne couleur bi muy fab mooy indiqué fi nga xam ne fi la xolu nit ki toll ci sell ak ci ñàkk sell nga xam ne bu accès rek médecin bi dana aajowoo moom passé de visite waaye aarif bi wala ne jàkk rek dana xam cër bu mujj mooy yàlla ci yow dana xam cër bu mujj topp yàlla ci yow lan lay digal ak lan lay tere mi ngi koy tuddee ci xam-xam boobu nga xam ne ni mu lay faje ni muy suivre sa maladie sa feebaru xol mooy ni médecin bi di suivre malade bi feebaru yaramam Cheikh Ahmadou Bamba waxtaan bi xam nga waxtaan bu ñu ko limité rek la nga bëgg a wax li doo ko mën a wax nan gàttal waxtaan bi li nga bëgg a wax moo di principe bu tasawuf ak Cheikh Ahmadou Bamba fi nga xam ne ni mu tëralee yoonam ci loolu leen
yoonam kon ci bu ñu seetee murid yi nga xam ne ñoo njëkk a ñëw ci moom lu mu leen njëkk a sant lu jiitu mooy teqale leen nit ñi ndax nit ñi dañuy xëcc jëmee ci adduna di la fàttali adduna di la wan adduna di la nëbëtloo adduna boo wéetee gisatoo adduna gisatoo ñooñu adduna jenn jàngoro lañ la dootul wàll yi nga amee woon nag ñu tàmbali koo faj mooy tax nga wér te kenn dootul la wàll jàngoro loolu mooy principe bu daara yi daara yi boo ci nekkee doo gis kuy waxtaane mbiri adduna doo jaxasoo waa adduna yu yëpp doo ko gis da ngay wéet sikar tur yàlla jàng xasida yi jàng alquran waxtaan ak sa morom te bi moo xam ne day fóot ba bëgg a set yow it ngay fóot di jéem a set muy jéem a set xam ne ñaar ñoo xam ne ku ci nekk di jéem a set kenn du gis limal moromam bu ñu nekkee ci loolu ay at xam ngeen ne ñeenti noon yi nit di xeexal muy nashadu al nafsu al shaytan al hawa te dunya wala nga ne al xalq boo seetee maxaale ko niiraan dana la wax ne bakkan jëndu bi ko nit mën a note muy xiif daañu di misaal wala maa yi daañu wax ne bakkan ba ko yàlla sàkkee daf ko ne yaay kan ak man maay kan mu ne ko yow yaay yow man maay man suñu borom dugal ko safara mu am ci juróom-ñaari waxtu mu génne ko ni ko yaay kan maay kan mu ne ko maay man yaay yow mu dellu ko ci dugal moom am juróom-ñaari xam mu génne ko ni ko yaay kan mu ne ko man maay man yow yaay yow mu dugal ko ci juróom-ñaari at ba mu génn see laaj ko mu tontu ko la ko tontu woon mu boole ko xiif ñetti waxtu ba mu génn see ba mu ko ne yow yaay kan mu ne ko yow yaay buur bu sell bu màgg bu tedd bi ñuy wax jàmm yaay man maa ngi jàmm bu xeebu bu ñàkk fay bu tabax bii mu ne ko yow ki lay sembal ngoog yow xiif rek lañ lay boole loolu moo tax so xiif murid yi dañ leen daan xiifal ñu boole xiif ak tur yàlla ak jàng alquran ak jàng xasaayid yi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa ak wéet suñu dënoo joowun tawilun ba'dahu saharun sahar mooy foog ñëwal seen nelaw ndax nelaw itam bokk na ci lii gën a noppal yaram te ci la seytaane di gën a jaar maa ngi bëgg a ci daal xool léegi daal sëñ bi mu ko tëralee moo di tëral na yoon woo xam ne moo di daara ji dana fekk nit ñi nit ki taalibe yi ak nit ñi ba nga xam ne kenn du leen tax ñoom rek kenn du leen wàllu benn jàngoro boo xam ne jàngoro yi yàqal nit la ci adduna boo xamee ne dem nañu ba ñu gis ñi nga ci xam ne ndax bu ñu waxoon ne bu la nee jàkk rek dana xam fi sa yàqu-yàqu toll bu dañee dana ko xam bu desee tuuti dina ko xam waxtu bu seetee ba xam ne yow mii kat yàqu moom weesu nga ko te defal nga bu dafa jëlee yóbbu la ci beneen daara boole la ak ñeneen yow itam bu waa daara ji yëpp bu fekkee ne mat nañu fanweer kenn ku ci nekk topp sa jihaad nafsi ba àggale ñu yóbbu la ci jox la sa daara yi bopp daara yooyee ñoom fanweeri daara yooyu kenn ku ci nekk itam bu ci nekk bu ci fanweeri nekkee buñ ci jógee sa fan daara sëñ bi dafa bëggoon kon xeetli adduna bépp ndax loolu bu continuer day mujj boo dem ku bëgg a àgg ci yàlla rek àgg ci yàlla